Welcome back to Star TV Flash Sport. Bente ñu nuyu wa len rek fi ci Star TV ama Flash ama Sport. Ñu indi len rek headlines yi fi ci bi li di kër gi. Dinañ dem xoli Gambian superstar ki di Yankuba Minté. Def jaloré fofu ci bi li di ama Feyenoord dina nekkal nga xamné rek tay dinañ ko garal fi ci bi li di kër gi. Buñ bayé ko fofu nañ dem xoli Gambia former international head coach ki di comme coach Tom Somfields mu nga xamné jamono bi rek mom mo dem fofu ci bi li di Philippines ñu nga xamné jamono bi ñom ñoo sign ama ki di coach ama Tom buñ joggé ko fo dem nañ ñu xol yi ndaw yu nga xamné rek ñom lañ oyé di JFF am Moscow ñu nga xamné nak ñu ngay wajjal ama bës bu mak fi ci bi li di ama rew bi ci press conference bu nga xamné nak war nañ ko am fi ci bi li di ama rew mi buñ joggé ko fo dem nañ dem xol yi jamono bu nga xamné nak Real di Bagnol football club ñom nak ubi nañ li di league point bi bu JFF division 1 jamono bu nga xamné am nañ encounter sen diganté ak ñi di BST ama Galaxy fofu ci Serekunda is mini ama stadium bi buñ bayé ko fo nañ ñum xol yi ki di Moussa Mamadou Baro mu nga xamné jamono bi bayna li di clubam bi fofu ci bir li di Turki lu ko waral moy ñaka fay wéji yi nga xamné fay ko Gambian ama player bi fofu ci bir li di ama Turki ben tay buñ bayé ko fonte tamit dañ dem xoli jamono bu nga xamné nak ne ki di ama Mahi ama Camara ñu nga xamné nak jamono bi jégué nañ ndaw li lol amna kaddu yi nga xamné nak garal nako mom mi di Mahi ama Camara lu waral ben tay mu nta ñew playal di di Gambia national ama team bi lu nekkal nga xamné dinañ ko ama yatal fi ci bir li di kër gi fu ñoy daanalé dañ dem xoli ndaw muy oyé ki di ama Fadiga mu nek ndaw lu nga xamné jamono play fofu ci bi di Greta ama Tomorrow mu nek ndaw lu nga xamné jamono bi indina ciow lu mak ci rew mi jamono bu nga xamné nak ne gisuñ ki di Fadiga player li di under 20 national team bi ñu bari amu yakar ne Fadiga nek na ndaw lu nga xamné deserve na pour wara play ci Gambia under 20 bi ñu taxande ko rek indi leni xibaari fi ci Star TV Flash Sport Star TV ama Flash ama Sport ñu dem ko doore ko rek ci Yankuba Minté mu nga xamné jamono bi def na jaloré fofu ci bir li di ama Holland Gambian star ak Newcastle United star bi ki di Yankuba Minté jamono bu nga xamné nak né di Wall of Sport ñepp nekkon ñu nga xamné jamono bi jaxlé lañ defoon jamono bu nga xamné gis na Yankuba Minté dugal gol bu nga xamné nak né ken expect du ko won mom mi di Yankuba Minté jamono bu nga xamné sax match bi ama jeexna mom mi di Yankuba amna waxtan bu nga xamné amna ko ak ñi di ESPN mom nak garal na ESPN né mom nekkuton di pass li di bal bobu mom dafa nekkon di aim pour score fofu ci bir li di ama Feyenoord ba tax na jamono bi xeyti xibaari nak fofu ci bir li di Holland ñom nak garal nañ ne mom mi di Yankuba Minté mo nekkan daw lu nga xamne mo dugal li di 2000 goal bu nga xamne rek nañ di ama Feyenoord score nañ ko fofu ci bir li di ama Dutch ama Ligue bi ben tay mom mi di Yankuba Minté gis nañ jamono bi nekkan daw lu nga xamne score li di 5 goal def 2 assist ci 8 games nga xamne rek mom mi di Yankuba Minté play na ko ci season bi fofu ci bir li di ama Holland ben tay buñ baye ko fo ñu dem xoli jamono bu nga xamné nak gam foma gambe international ama head coach ki di Tom mom nak mo nek nga xamné nak appoint nañ ko as Philippines national team head ama coach Belgium tactician bi mom nak dina am force majam bu nga xamné dina ko play digantem ak ñi di ama Iraq ci World Cup bi 2026 qualification bu nga xamné dina xew next ama mon fofu ci bir li di ama Philippines ben tay ñu hol jamono bu nga xamné nak ne histoire nak won nañu ne ñi Southeast Asia ñi nak nek nañu nga xamné nak xamé nañ leen li di football waye jamono bi gis nañ nak né ñi di Philippines sport bu nga xamné mo gëna popula fofu ci bir li di ama Philippines nak won nañ né basketball la ak li di ama box mo mo gëna popula fofu ci bir li di ama Philippines ba tax nak li nak daxaluna ndaw yu bëri nga xamné am nañ talent ci walum li di football nek fofu ci bir li di ama Philippines kon nak né jamono bi gis nañ ki di coach Tom coach rew mu nga xamné mo ñi di Philippines ñu ngi ci war ranking bi 129 ci FIFA ranking bi fofu ci bir li di ama Wall of ama football ben tay buñ baye ko fofu ñu dem xol li nga xamne rek ne ndaw yi oyé ñi di JFF Moscow mu nek pressure group bu nga xamne jamono bi ñom nak ne ñu ngi form fi ci bir li di ama rew mi jamono bu gamé nak ne national team bi baye ko na ci Africa Cup bu neson bi ñom nak ndaw yi nek na ndaw yu nga xamne nak amna cadre yu goor yi nga xamne garal nañ ko diko yabbi ci taskati xibaar yi ci ñu nga xamne rek ne mom la JFF amé li di football Gambia fi ci bir li di ama rew mi ba tax nak ndaw yi ñu oyé ñi di JFF Moscow ñom nak nekkon ndaw yu nga xamne nak outo nañ ñi di permit pour rek
gis ne dinañ mëna won sen naxar lu nga xamne rek mo leen naxar ci walu football way nak lolu muñu tona antu fi ci bi lidiyama rew mi way nak ne ndaw wi ben tay tok yi wuñ ñom nak won nañ dañ am li di press conference bu nga xamne nak dinañ o li di football stakeholders yi o li di taskati xibaar yi pour rek waxtan ak ñom gis rek ne lu nga xamne cadre yi nga xamne ñu koy sani ci taskati xibaar yi ak ci media bi mu nekk lu nga xamne nak dina jot li di askan bi fi ci bi lidiyama rew mi presque front bobu nak won nañ dina xew fofu ci bi lidiyama samega jani xol nek nak fofu ci bi di serekunda is am mini stadium bi te nak war nañ dina start at 4 PM fi ci bi lidiyama rew mi ben tay buñ baye ko fofu ñu xol lu nga xamne rek mo xewon digante Real de Banjul Football Club ak ñi di BST Galaxy jamono bu nga xamne nak ñi di Real de Banjul Football Club nak estel nañ league bi seen digante ak ñi di am fochuun fi ci bi lidiyama rew mi jamono bu nga xamne nak ne ñom mi di Real de Banjul duma nañ ñi di BST Galaxy ñaari bal am ci dara fofu ci bi lidiyama serekunda is mini stadium bi li nak nekkal lu nga xamne nak ne genna yatal ñi di Real ñu nga xamne nak jamono bi ñom ñoo top ben tay ñom ñoo nekkon ñu nga xamne ñoo win li di league bi fi ci bi lidiyama rew mi kon nak ne Real de Banjul Football Club jamono bi ñi ngi top li di league bi with 3 points fi ci bi lidiyama rew mi ben tay buñ baye ko fofu dinañ dem fofu ci Berlin di Turki dem xoli jamono bu nga xamne nak ni soori fofu ci Berlin di Saudi ama Arabia jamono bu nga xamne nak gis nañ ki di Musa ama Baro digantem ak ñi di ama Al Ahly nek nak maaj bu nga xamne nak gis nañ ki di Musa Baro score na ci bentay tamit mom mi di Musa mu def li di assist ci game bobu nonu bentay mom mi di Musa Baro nak dem win li di match of the match fofu ci Berlin di Al Amatawan jamono bu nga xamne nak ni win nañ 3-1 mom mi di Musa ama Baro nek ndaw lu nga xamne nak mu ngi gëna showcase li di talentam since bu baye ko fofu ci Afrique kaka bobu neson fofu ci bi lidiyama afr ecosa ben tay buñ baye ko fofu ñu dem xoli benen gambien international li play fofu ci bi lidiyama turki mo ki di modou ama seka baro modou seka baro jamono bi kay di xibaami na gara na ne mom nak ne bayina fofu ci bi lidiyama turki ak li di clubam ñi di salsa sport jamono bu nga xamne nak ne won nañ club bi nak amel nako ñetti wër yi nga xamne nak ne feyuñ ko li di saral yi mom mi di modou seka baro fofu ci bi lidiyama turki war nañ nak de turkish club ci ñom nak ne nek nañ di far nañ nek ñu nga xamne dañoy far di sign li di players di len yobu fofu bi turkish league bi waye nak ne mudjantel bi ndaw yi dañuy xex di daw di xol nak lañu mune amé sen sarali fofu ci bi li di turki li nak mo waral mom mi di modou seka baro mu nop top li di nañu tankam fofu ci bi li di ama turki ben tay ñu dem fofu ci bi li di france ligue 1 jamono bu nga xamné nak nit ñu nga xamné jégué nañ lool ki di mahi camara ñom nak ñom ñoo wax ni di gam foot ne mahi camara da so gisé ben tay munta play li di rewi gambia mom mi di mahi camara ben tay dal confiance ak munta am confidence ci organisation bu nga xamné mo nek 8 di national ama team fi ci bi li di ama rew mi lu nak mo tax ben tay mom mi di mahi camara munta nak ñew play li di rewi gambia fi ci bi li di ama rew mi ben tay ñu am yaakar nak ne mom mi di mahi camara amana football interest yi dinañ waxtan ak mom ci walum ni di organisation wise bu nga xamné mom mi di ndaw li mu ngi koy xex di woné dal olout pour ñew play su fekke ne organisation bi baaxut fi ci bi li di ama rew mi ben tay fu ñu dal rek dinañ xoli ki di fadiga ndaw bu nga xamne nak ñu koy oyé ki di Moussa Modou mu ndek ndaw lu nga xamne di play fofu ci bir li di am Greta ma tomorrow nek na ndaw lu nga xamne nak ne woné nañ ne ndaw li nek na ndaw bu nga xamne mo gëna xrañ ci ligi am Gambia bi am jamono bi mom mi di am Fadiga nek na ndaw lu nga xamne jamono bi gis nañ ne mom mo nek di yobul li di Greta ba Greta tomorrow fi ci bir li di am rew mi nek na ndaw lu nga xamne nak ñu bari am nañ yaakar am tamit naxar ñaaka gis ki di Fadiga boka ci 20 selection bu nga xamné gis nañ ki di lay am bojang def ko fi ci bir li di rew mi ndaw yi nak di wadjal dem fofu ci bir All African Games fofu ci bir li di Ghana te ñu bari am yaakar ne mom mi di Fadiga nek na ndaw lu nga xamné nak ne amna place te nak ne nek na ndaw lu nga xamné dina doon mëna dimbali li di national ama team bi fofu ci bir li di am Ghana kon nak ne ñuy ñaax ki di lay bojang mu baye xel bu baaxa baax ki di ndaw bi mu ñoy ki di am Fadiga dig ne Gambia dinañ am an nora All 20 international tournament mu nga xamné wara xew in September ci walum li di am wafu kon nak li lañ amone fi ci Star TV am Flash Sport ñu gërem ki di am Jenaba ak ki di Basiru ak sana ñu nga xamne ñu jappal li di machine bi jara ngeen jëf ben suite.